wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi am mbégte, c'est vraiment un plaisir et un honneur de pouvoir partager avec vous sur une thématique aussi importante que la question du leadership féminin. Alors, je me présente d'abord, c'est Ndeye Bougouma Diop, xëy na tur bee neexul moo tax Ndeye Bougouma Diop, Samb gi turu borom kër gi la. Madame Samb la ñu bëri gën a xam. Voilà. Alors, d'abord, je me présente comme femme entrepreneur. Parce que bien que j'ai fait une formation supérieure, je suis enseignante-chercheur au niveau de l'école supérieure polytechnique. Donc, maa ngi def sama doctorat. En même temps, je travaille. Donc, je suis comptable des matières au niveau du Fonds de développement de la microfinance islamique. Donc, ñu ngi liggéey ci finance islamique bi actuellement au Sénégal. Mais je préfère me présenter en tant que entrepreneur parce que ñu bëri ñu ngi ma xam xëy na ci mouvement islamique yi, actuellement responsable des femmes du Rassemblement islamique du Sénégal. ñi ngi ma xam aussi à travers sama structure bi KMB, donc xam dafay def ay formation renforcement de capacité, notamment en informatique et autres. Donc question renforcement de capacité boobu dañ ciy liggéey. Donc xëy na man loolu mooy li may def te mu gënal ma, moo tax je préfère très souvent me présenter comme ça entrepreneur. Parce que entrepreneur aussi, il y a l'entrepreneuriat économique, mais il y a aussi l'entrepreneuriat social. Yaakaar naa jigéen bu bokk ci mouvement islamique entrepreneur nga ba pare. Après boo ci doolee entrepreneuriat économique, maanaam créer benn structure buy produire dara di jënd ak di jaay, donc mën nga ni léegi teg nga sa tànk ci beneen fànn ci entrepreneuriat. boo ci boolee mel ni comme suñu docteur nekk aussi ci champ politique bi, yaa ngi toujours ci entrepreneuriat. Donc ki nga xam ne nag mi ngi ci entrepreneuriat boobu di am ci loo xam ne mi ngi ci yëngu, bu demee ba ràññeeku ci, donc dem ba ràññeeku ba nga xam ni ci champ boobu mu nekk, bu ñu ciy tudd ay nit ay référence wala ay modèle ñu jar a jël exemple danañ ko ci tudd. Donc bu boobaa mën nañ wax ni kooku atteindre na un certain niveau de leadership. Donc leadership boobu parfois li muy traduire c'est une reconnaissance par les autres. Nit ñi nangu nañ la sa xarañte wala nangu nañ la sa positionnement, nangu ne ci mbir mi ku ci ràññeeku nga, ku jar a wane nga ci mbir moomu. Donc ñun on est vraiment très entreprenante, bëri nañ lu ñuy def, mais xëy na ci ràññeeku gi au niveau national foofu la ñu xaw a manqué. Donc muy importance su journée bi ndax xam naa ne képp ku fi toog fii am nga ay compétences. Ñun nag dañu koy muuraale suñu compétences yi bu ñuy muur dañuy muuraale compétences yi alors que pour man compétences yi du lu ñuy muur, fu ñu nekk dafa war a fes ba ñu xam ni lii ñi l'islam moo leen yar, l'islam la ñuy dund muy fes ci seen nekkin, mais l'islam googu moo leen dëgëral ba tax fu ñu nekk dañ fay ràññeeku ci seen mën-mën, ci seen xam-xam ak leneen ak leneen. Je pense que loolu la ku nekk ci ñun di taxawee fa mu ne, donc ñu ci am mbégte bu baax. xëy na man thème biñ ma wax ma introduire ko, c'est les résultats et impacts du leadership féminin sur le développement durable. Donc ci thème bi dañ ci introduire benn concept. Xam nga àdduna biñ nekk y a beaucoup de concepts. Il y a actuellement le concept de développement durable. Donc man pour dugg ci thème bi dama bëgg ñu jàngat concept boobu. Le développement durable mooy lan? Donc dama leen di ciy déglu ba pare après ñu continuer. Donc selon vous, comment vous définissez ou bien comment vous comprenez le développement durable? Ma def comme docteur jox leen kàddu gi. Développement durable. Je pense que les mêmes au primaire, am na ay livres éducation au développement durable. Primaire, collège, lycée, c'est maintenant dans presque tous les programmes. Alors lan ngeen ci xam? Le développement durable. Wala jekkuwuñ ko bu baax comme niñ jekkoo bële. Moo tax ba indi ci bëggoon naa projeté na, mais puisque damay dem xew gàdduwaale mu ñu ordinateur
donc bu ñu fi jógee dañuy dem mariage. Donc j'ai pas amené l'ordinateur, donc on va essayer de voir si la projection ça marche, sinon on peut faire l'exposé comme ça, il n'y a pas de souci. Alors développement durable concept la bu ñëw fan la jóge donc mi ngi jóge ci ONU, Organisation des Nations Unies, d'accord. En quelle année concept boobu ñoom kañ nañ ko tënk conceptualiser jox ko contenu mu mujj nekk ay politique ci àdduna bi yëpp. Donc benn concept la bu ñu indi en 2015 donc au niveau de l'ONU concept boobu ñoom ñu ngi ko commencé fësal en 2015. lu ko jiitu amoon na leneen que actuellement yéen donc boo leen di jàng da ngeen di jàng ODD, objectif de développement durable. ñun bañ daan jàng ñun on nous parlait OMD, objectif du millénaire pour le développement. maanaam àdduna bi dafa am ONU dafa exister nekk mbootaay boo xam ne daf ne moom dafay saytu fexe nu àdduna bi nu ñuy lëkkaloo pour di liggéey ensemble ci ay mbir. Donc muy jël ay décisions ci fànn yu bari ba ci domaine politique, domaine économique et autres. léegi nag dafay faral yenn saay bu toogee booy xool OMD yi ñëw na mu ne àdduna bi yëpp nañu mànkoo pour atteindre 8 objectifs. Donc OMD yi c'était de 2000 à 2015. bi ñu paree ci OMD yi ñu def càmbar ñu ne àdduna bi dafañ ko bëggoon a yeggale yeggu fa donc surtout sur le plan économique. Donc eggu fa ñu daal di indi les ODD, indi le concept de développement durable. ne léegi développement durable bi dañ ci am bii pa bële 8 objectifs la woon yu ñu atteindre bii pa ñu ne 17 objectifs la. Donc ODD yi 17 objectifs. Alors ñu ne yow ces objectifs dañ ko war a atteindre entre 2015 ba 2030 2030 jot na presque nag. te yaakaar naa ne objectif yi atteindre guñ ko comme certainement fii léegi 2030 dinañu indil beneen concept bu bees. Donc loolu muy première interrogation, est-ce que ñun jullit ñi dañuy toog on va attendre que les choses nous viennent d'ailleurs sans que ñun ñu jël initiative richesse bi ñu am ci l'islam ñu mën a am ñun lu ñu proposer àdduna bi. Donc loolu question la en tant que des femmes leaders ou des femmes qui aspirent à devenir leaders. Donc ay question la yu ñu war a poser wu. Alors développement durable ñoom ñi ko indi ñu ngi koy définir comme un développement qui répond aux besoins du présent sans compromettre la capacité des générations futures à répondre aux leurs. D'accord? Donc un développement qui répond aux besoins présents. maanaam nañu fexe ba développé wu sur tous les plans. koom-koom ngi développé wu xiif jeex fi leneen a leneen yu metti jóge fi àdduna bi naat ñun ñi fi nekk maanaam ñu mën a dund gu neex mais sans pour autant ñu yàq ba nga xam ne ñiy ñëw après ñun duñu am possibilité boobu. D'accord. Donc ñoom noonu la ñu définir un peu le développement durable. Alors développement durable nekk loo xam ne ñoom dañu ko teg sur maanaam ñetti tànk la am ñetti piliers. ñetti piliers ça repose sur trois piliers. Donc il y a le pilier économique, il y a le pilier environnemental et le pilier social. Donc ñoom ñett yooyu dañ ne foo boolee développement économique ak protection de l'environnement nga boole ko ak aussi équilibre et épanouissement social, donc yaa ngi ci li ñu tuddee ñoom développement durable. Donc jàpp nañu ñett yooyu benn mënul dem sans moroomam mais aussi benn warul dominer. mënoo ne rek nañu développer économiquement ba fàtte le social ni nit ñi war a nekkee war a am ay interaction war a dimbalante wut buñ ko fàtte. Mais aussi bul nekk par exemple ci environnement ne da ngay protéger environnement bi ba finalement dootoo produire dootoo développer wu. Donc à ce niveau-là il y a peut-être un équilibre à trouver donc ci seen concept boobu. Alors pour aller plus vite à part ces trois piliers développement durable dafa am ay principes yi bari na mais les principes fondamentaux yi nga xam ni moom la ñuy jàpp mooy le principe de la responsabilité. Donc responsabilité au niveau individuel mais aussi au niveau collectif maanaam ci préserver li nga xam ne àdduna bi yëpp ñoo ko bokk.
parce que bu ñu daan wax OMD yi ñoom dañu ko tënkoon pour ne yéen les pays sous-développés yéen a koy appliquer mais ODD yi objectif de développement durable dañ ne léegi c'est pas seulement pays sous-développés yi mais àdduna bi yépp ci war a ànd léegi ñu ne donc il y a la responsabilité dëkk bu nekk am nga responsabilité ci pollution àdduna bi am nga responsabilité ci changement climatique wala ci leneen ak leneen donc nañu fexe ba teg ay yoon yoo xam ni nit ñi ku nekk da nga mën a sóoraale sa morom yow doo nekk un pays développé di puiser di polluer conséquences yi ña nga xam ni seen dëkk développé wul sax dañ koy dund que ñun suñu baykat yi fii au Sénégal da ngay toog ñu ne la y a pas n'a pas assez plu donc la récolte n'est pas bonne parce que y a le changement climatique et autres ça tout ça c'est des conséquences yoo xam ni peut-être que ñoom ñiy subir loolu du ñoom ñoo ko créé mais ay conséquences ay mbir la yoo xam ni ña ko créé xëy na ñoom sori nañ mais jaww gi moom ñun ñëpp a ko bokk donc ku ne am nga ci responsabilité. Il y a aussi le principe de la solidarité moo xam nga nekk ci dëkk bu développé wala dëkk bu pauvre ah moo xam nga dans l'espace la solidarité dans l'espace mais aussi il y a la solidarité dans le temps maanaam booy sóoraale ñi ñëwagul ëllëg ça veut dire que yow yaa ngi solidaire par rapport ak ñooñu nga xam ni xëy na ñu war a judd lañ te yegg seeguñ heure bu ñu juddoo ba nekk ay mag ñu war fee fekk loo xam ne nii ñoom it danañ ci mën a faj seen ay soxla danañ ci mën a développer ba nga xam ni seen dund dina yemb donc loolu moo doon deuxième principe bi la solidarité donc l'autre principe c'est aussi la participation donc dañoo jàpp ne lépp li nga xam ni mooy objectif yooyu ñu fixé wu ñëpp ci am ñëpp ci war a dugal seen loxo muy góor ñi muy jigéen ñi ak fu nit mënti nekk ak noo mënti toll quel que soit ce statut donc war nga impliqué wu ci atteindre objectif yooyu quelle que soit sa activité aussi. L'autre chose beneen bi bokk na ci principes fondamentaux yi muy la précaution muy maanaam lépp loo xam ne yow yaa ngi koy xalaat a def nga fexe ba du doon luy yàq ressources yi du doon luy yàq suuf si du doon luy yàq environnement bi donc ce principe de précaution ça veut dire que on anticipe un peu sur les conséquences de nos actes. Ce qu'on va faire, l'activité qu'on veut mettre en place, quelles seront ses conséquences sur le plan social, quelles seront ses conséquences sur le plan environnemental, quelles seront ses conséquences sur les ressources et autres. maanaam yow boo gisee ni nag conséquences yi wóorul ndax dina baax wala du baax donc nga war ci mën a anticiper wala nga war ci mën a abstenir bañ ko def donc c'est un peu ça les principes du développement durable. léegi jot naa see expliquer tuuti léegi mën ngeen ma kaa tënkal lan mooy développement durable nag léegi les élèves. C'est quoi le développement durable hein xam nga formation lañ wax formation day am évaluation d'accord donc contribution bi mooy évaluation bi gën a gaaw gën a noppale sinon après damay leen di joxe ay questions de cours de donc c'est bon comprendre nañ léegi nag thème bi dañ ñu laaj le leadership féminin léegi yan résultat wala yan impact la war a am ci développement durable boobu léegi yéen lan ngeen jàpp ne mooy le lien entre leadership féminin bi docteur Aminta doon expliquer sànq ak développement durable bi ma expliquer nii man lan mooy lien bi ba tax ñi doon xalaat formation bi ñu indi sous-thème boobu lan ngeen jàpp ne mooy lien bi. bismillah wala kaw comprendre uñ question bi ah alors man da ngeen maa sant ma waxtaan ak yéen ah d'introduire une discussion sur les résultats et l'impact du leadership féminin sur le développement durable c'est ça le sous-thème maintenant ma sœur docteur Aminta elle a fait une introduction sur le leadership féminin. Moi, je viens de faire une introduction sur le développement durable. muy 2 éléments yi constitué sous-thème bi. Maintenant lien boobu loolu lan mooy pertinence su tey ñu toog fii di wax ci développement durable ak lan la ci jigéen war a jouer loolu laa leen laaj yéen a ma wax thème bi war nañoo mën a xam pour lan mu important tey
wala kenn bëggul tontu docteur say question lañ bëgg a tontu bëgg ñoo tontu samay question dañoo xiif wala dañoo sonn wala dañoo doyal d'accord donc je continue wala dafa am lu ñu comprendre concept bi dafa diis développement durable léegi comprendre ngeen ko wala des na waaw maanaam daa jógewul si ñun nag looloo tax xam nga lu jógewul si yow mën naa xaw a jafe léegi lan ngeen si comprendre ak lan ngeen si comprendre wul ngeen may wax parce que tey jii concept la boo xam ne képp kuy entrepreneur boo si tenir compte tout entrepreneur est obligé actuellement de prendre en considération la question du développement durable d'abord pour faire passer ces projets. Donc quand vous allez vers un bailleur et que vous voulez un financement ou un accompagnement quelconque, vous devez lui montrer que votre projet prend en charge ces questions de développement durable. Sinon, vous n'allez pas recevoir de financement. Il y a beaucoup de structures, vraiment, ça fait partie de leurs critères. Donc, développement durable et genre, c'est les deux questions en vogue actuellement et qui font que les gens peuvent avoir des accompagnements, que ce soit un accompagnement financier ou un accompagnement non financier. Bismillah, da ngeen am question. léegi développement durable boobu li ma si jot a wax lan ngeen si comprendre comme ça man mën naa ko gën a développer parce que dama tënkoon pour mu gàtt. baax na am na yeneen beneen contribution d'accord piliers les trois piliers donc développement durable ñoom ñi ko concevoir dañ ko concevoir teg ko si ñetti mbir yooyu donc concept boobu mënoo see jénnee benn si yooyu donc il y a le développement économique. Il y a l'économique, il y a le social et il y a l'environnemental. Donc ñett yooyu ñoo ko constitué maanaam yow da ngay fexe nooy développer sa dëkk maanaam satisfaire besoin nit ñi moo xam si wàllu liggéey la si wàllu infrastructure la leneen ak leneen lépp loo xam ne mi ngi dugg si économie donc dafa war a dox waaye mënul dox te fekk ñoo ngi yàq suuf si wala ñoo ngi yàq environnement bi maanaam ñoo ngi polluer ñoo ngi détruire ñoo ngi dagg ay garab ñoo ngi yàq suuf si et cetera ba nga xam ne xëy na nit ñi dootuñu mën a bay donc ñoom principe économique bi pilier économique bi pilier environnemental bi ak pilier social bi mooy lan les relations yi nga xam ne ay nit war nañ ko sekk mu war a am une vie sociale boo xam ne nii dafay apaiser nit ñi ku nekk ñu jox ko place am ku nekk sa rôle wala sa position nga war a mën a épanouir maanaam mu doon loo xam ne luy tas la du féete boor maanaam développement bi du féete boor parce que bu féetee boor rek parce que sur le plan social instabilité mooy am donc si les plus riches sont encore plus riches les pauvres deviennent plus pauvres foofu jàmm du am parce que après non mooy am si biir nit ñi. Donc non dafay am donc socialement il faut que ñu mën a apaiser ku nekk ñu jox la sa cër ku nekk aussi nga mën a gis sa bopp si développement bi nga xam ne nii dëkk bi wala àdduna bi mi ngi koy développé wu. donc trois piliers développement durable buñ ko waxee rek mooy ñoom si ñett yooyu développement boo xam ni ñetti mbir yooyu ñooy ànd di dem bu si benn demee rek bàyyi yeneen yi mooy yaa problème d'accord. Donc les trois principes c'est bon comprendre nañ ko voilà mooy les trois piliers donc bokkul ak principe yi donc pilier xam nañ luy pilier donc bu ñu jëloon l'islam ñu ne islam ñaata pilier la am 5 piliers maanaam lépp lu ñuy tabax ci kaw 5 yooyu lay tegu donc développement durable aussi lépp lu ci nit di def ci ñett yooyu lay tegu te yow projet booy bind sa projet da nga war a tenir compte aspect yooyu. donc pour nga dem ci benn ñu ne la benn bailleur a ngi nii demal nga convaincre ko nga expliquer ko sa projet pour mu financer la donc bu dee bailleur bu mel ne man woo day ñëw ne la waa mbokk yow sa muuraay gi moom rafet na wax dëgg wóor naa la daal lay jox xaalisam xëy na xaw ma sax ndax dinañ ko def mais bu dee benn institution internationale la wala nga dem DER wala nga dem ci benn structure bu ONU donc ñoom boo leen di présenter projet bi te yow waxoo leen développement durable neewoo leen sama projet bi dina par exemple sur le plan économique dina créer ay emploi dina embaucher 50 wala 100 personnes dina fay ay salaires yu baax dina tax dëkk bi fi ñu nekk
dina am ay infrastructure et cetera ba pare newoo leen ne sama projet bi du yàq environnement bi fa ma koy defee maanaam du mel ne benn fu may bañ a tudd nga xam ne boo fa rombee rek sa xaasi ngay njëkk a séen donc sama projet bi du yàq jaww ji du dagg garab et cetera donc il faut nga mën leen a expliquer yooyu mais au contraire sax dina defar parce que xëy na am na lu yàq woon waaye man ak sama projet bi je vais réparer wala sama projet dina am ay impact yu positif sur l'environnement donc on va devoir justifier les impacts positifs de notre projet pour mën a am l'accord de certains bailleurs donc lu tax ñu indi ko mooy maanaam tey jii mën nañ ne condition la pour am yenn accompagnement yi te puisque on parle d'autonomisation donc ça veut dire que jigéen dafa war a liggéey donc man problème bi ma am avec le concept autonomisation mooy c'est comme si da ngay toog nit di la autonomiser en fait loolu la may jox daal man si tëggin bi donc alors que pour man jigéen en tant que leader yow yaa yi war a jël sa initiative am sa créativité mën a jóg commencer dara parce que ñiy financer aussi ku commencer wul dara luñ la financer de nga toog naan waa man de xalaat naa ni bu ma defoon nii dina baax ñi nga xam ne am na lu ñu tàmbali ba mu commencer am lu muy jur ñooy la ñuy gën a sawar si jàppale d'accord donc les initiatives et la créativité dafa war a précéder d'accord après leneen di soog a ñëw donc c'est bon par rapport ak léegi comprendre nañ concept bi tey jii suñu doom yi sax dañ leen koy jàngal xale au primaire les enfants ont un livre éducation au développement durable donc xëy na en tant que parent yow ba nga doon jàngaloo loolu léegi tey say doom ñu ngi leen koy jàngal donc war nga ko mën a comprendre léegi après nag nga xam ni si biir parce que puisque mbir la boo xam ne ba nga jóge si jógewul si alxuraan xëy na bien que alxuraan moom njëkk nañoo jàngal ne gaspillage baaxul kulu washrabu wala tusrifu yàlla bëggul ku gaspiller islam moo ñu jàngal ne même en temps de guerre boo leen di dem di guerre yi si dëkk bu leen dagg garab yi bu leen rey animaux yi bu leen yàq source d'eau yi et cetera donc kooku jàngalu la préservation de l'environnement donc ñun xaaruñu 2025 pour xam luy préservation de l'environnement ndax l'islam jàngal nañu ko donc ñun jullit xëy na waroon nañoo mën a sax ñun proposer àdduna loolu mais puisque tey nag toog nañ ba concept yi jóge feneen il faut ñu maîtriser ko après tamit ñu xam la ca biir parce que benn concept bu jógee si koo xam ni tënkuwul si yàlla tënkuwul si alxuraan tënkuwul si sunna mën na baax nii ñu présenter la ko mu baax trois piliers li ma leen di wax lan ngeen siy contester lépp a baax 4 principes yi ma sute fii lan ngeen siy contester lépp a baax waaye est-ce que amul lu mën a ànd si loolu ñoom ñu dugal ko si te xëy na baaxul si ñun donc loolu bu ñu ñëwee si question femme xëy na ñi am ay critiques par rapport à ça mi ngi jëm léegi après sur certains objectifs yi nga xam ne ça concerne la femme ñu siy jaarale ay mbir alors mën naa continuer exposé bi kon pour ñëw foofu nag léegi si femme de comprendre nañ ce que c'est le développement durable léegi bu amee ay questions tam mën ngeen ma poser ma répondre balaa ñuy avancer si développement durable c'est bon voilà léegi mën nañ continuer alors léegi nag ay objectifs la yu ñu fixé ne woon naa leen OMD yi c'était 8 objectifs ODD yi c'est 17 objectifs léegi si biir objectifs yooyu daf si am bon xam nga bu ñu nee objectif pour développer àdduna xam nga loolu kon mën nga jàpp ne ça concerne aussi bien les hommes que les femmes mais nag daf si am ay objectifs yu spécifiques pour les femmes bu ñu jëloon ODD yi y avait 2 ou 3 objectifs yu doon laal la femme donc y avait l'objectif 3 promouvoir l'égalité des sexes et l'autonomisation des femmes loolu si objectif yu OMD yi la woon entre 2000 et 2020 entre 2000 et 2015 donc ça veut dire que politique yooyu bu ñuy wax ay autonomisation donc mën nañ ne foofu la gënoon a depuis boobu la commencé di am doole ces questions d'autonomisation des femmes donc améliorer la santé maternelle aussi moo doon OMD 5 il y avait aussi prévenir la mortalité infantile te bu ñu nee protéger bébé wala xale mën nga ni loolu aussi objectif la boo xam ne jigéen ñi xëy na ñoo si gën a am wàll ko góor ñi donc yooyu di la wan donc yéen a ngi dégg concept yooyu donc égalité des sexes yooyu la jóge ça veut dire dina mën nañ la présenter objectif wala benn concept mu doon lu baax mais xëy na mën nañ si njàmbaas loo xam ne mën na ute tuuti
ak la ñu diina jàngal donc mi ngi noonu. Mais bu ñu ñëwee ci ODD yi objectif de développement durable yi y a l'objectif 5 aussi qui parle d'égalité entre les sexes. Donc ba ñu jógee ci OMD yi ba ñuy ñëw dañoo indaalewaat question égalité des sexes dans les ODD comprendre nañ voilà léegi loolu aussi muy jur ay politique léegi lan moo tax boo fixé ay objectifs de développement yoo xam ne ñëpp la concerné après nga seppi ci dara ne pour jigéen la pour yéen loolu pour lan la lu tax lu waral loolu. Pourquoi faut-il toujours un objectif spécifique à la femme et qu'on dise qu'il faut autonomiser la femme? C'est parce que la femme est considérée comme pas autonome du tout. Donc il faut ñu liggéey pour mu autonome. Donc égalité des sexes léegi ñu indil ñu genre nga xam ne moo gën a flou xam nga ku la ni égalité des sexes sax xam nga li mu bëgg mais ku la ni genre moom xamoo lu mu nar donc te yooyu yëpp mi ngi ci donc di dugg ci genre politique yi. Donc pour lan jigéen donc ñu di ko viser de manière spécifique par rapport à certaines politiques yéen loolu lay jàngatee loolu tax mooy li ñuy wax rek sànq pour résumer bañ a guddal parce que boo bëggee defar société jaaral ci jigéen boo bëggee yàq société tam jaaral ci jigéen porte d'entrée la te am na noo koy formaté moom it mu dem formaté ay doomam après à long terme nga am li nga bëgg. D'accord moo tax ñun en tant que femme leader aussi il faut que ces choses là ñu maîtriser ko mais tamit ñun en tant que ñoo xam ne nii nous sommes musulmans et que nous devons nous conformer à certaines orientations et certains principes donc am na taxawaay bu ñu ci war a am bu ute ak bu ci keneen di am te am na aussi ay mbir yoo xam ne xëy na ñun la gën a concerner ñu war ko mën a xeex te keneen duñu ko xeexal même bu dee jigéen am na ay mbir yoo xam ne beneen jigéen féministe par exemple duñu ko xeexal. Donc ñun jigéen musulman ñun ñoo ko war a mën a prendre en charge ces questions-là donc d'où l'intérêt du sens de l'initiative et un peu de cette question de leadership baax na ok mes amis désolé hein je sais pas j'ai essayé de c'est bon la présentation tuuti rek alors c'est ça je le disais que par rapport à ces concepts qui nous viennent d'ailleurs d'organisations qui ne sont pas des organisations musulmanes donc des idées qui nous viennent de personnes qui ne sont pas croyantes donc l'idée peut être bonne dans l'ensemble on va nous la présenter de manière très attractive on va pousser tout le monde à adhérer à ça. Mais ça n'empêche, il faut par moment être vigilante par rapport à certaines choses qui peuvent être mêlées dans ces discours-là. Donc du côté de la femme, je leur disais qu'il y a des objectifs globaux. Donc on va dire que les objectifs de développement durable, c'est des objectifs donc transversaux. C'est des choses qui concernent ou bien qui vont bénéficier aussi bien aux hommes qu'aux femmes. Et c'est la réalité. Mais il y aura à chaque fois un objectif ou quelque chose qu'on va ajouter qui est spécifique à la femme. Donc ça, on peut comprendre que c'est normal parce que peut-être la femme a ses spécificités, mais ça peut être une porte ouverte pour des dérives ou des choses que l'islam n'approuve pas. Donc j'attirais leur attention sur ça pour leur dire qu'il faut comprendre ces concepts de développement durable parce qu'actuellement, même dans les manuels scolaires que nos enfants utilisent au collège ou au primaire même, il y a ces notions-là. Et à partir de ces notions, il y a certaines politiques qui sont mises en œuvre. Quand ma sœur parlait de donner l'exemple des structures qui accompagnent les femmes, c'est parce qu'il y a dans ces objectifs de développement l'objectif d'autonomisation des femmes. Aujourd'hui, vous allez au ministère de la Femme, il y a une direction de l'autonomisation des femmes, surtout autonomisation économique. Donc, garantir aux femmes l'accès aux ressources et autres. D'accord. Donc, nous devons pouvoir tirer tout ce qui est bénéfique de ces politiques-là et de ces notions. Nous devons nous approprier ces notions et tirer tout ce qui est bénéfique, tout en sachant qu'à certains niveaux, éviter d'être utilisé pour des choses vraiment qui ne collent pas avec les orientations religieuses. Donc, c'était juste à ce niveau-là que que je voulais introduire. Voilà, c'est bon. D'accord. Alors, je pense que après exposé bi dañu prévoir woon mu am
ay contribution retourner la parole au public wala genre yooyu donc je pense que mën naa si yam foofu après voilà kon mën nañu conclure rek ci question développement durable bi et l'impact du leadership féminin alors li ñu mën a wax mooy développement durable comme ni ma ko waxee sànq concept yooyu maanaam sàmm jaww gi bañ a yàq et cetera donc ay mbir la yoo xam ni l'islam jàngal nañu ko donc ñun jullit loolu war a bokk ci suñu taxawaay waaye loolu aussi l'islam aussi jàngal nañu même au-delà de ça Yonent sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xadis ne même bu fekkoon ne àdduna mi ngi tukki kenn ci yéen yor doom gu mu mën a jëmbat àdduna mi ngi tukki xam na ni loolu du moom moo koy jëriñoo xëy na wala du fii la koy jëriñoo waaye nee na jëmbat ko quand même donc kooku di la wax ne yow am na lu la war daal maanaam ci àdduna bi mais aussi la ngay def du rek doon pour yow sa propre bénéfice fii ci kaw suuf mais yow da ngaa war a defar kaw suuf donc loolu muy doon suñu mission yone suñu borom subhanahu wa taala donc daf ñu désigner comme ses représentants donc ñun ñu war a gérer àdduna donc tey àdduna ni muy doxee ay mbir di jóge feneen fu dul ci jullit ñi pour man loolu nekkul yoon parce que yàlla bu ne inni jaalun fil ardi xalifa ñun ñu toog ba tey jii àdduna bi lépp lu fiy dox di jóge ci ñeneen ñoo xam ni duñu ay jullit mooy xëy na ñun jullit fa ñu waroon a taxaw doon les leaders maanaam ñi nga xam ni ñoom ñooy wane yoon bi ci kaw suuf ñoom ñooy xëcc nit ñi ne leen yoon bi fii la ñëw leen maa leen fay jëmee donc taxawaay boobu ñun jullit ñoo ko waroon a am donc buñ ci desee ginnaaw rek mooy xëy na fa ñu waroon a jëlee suñu leadership jëlee wuñ ko fa parce que leadership boobu mën nañ ne mooy suñu ni tax yàlla binduñu parce que dañoo war a gérer kaw suuf gi donc loolu aussi te muy doon loo xam ni lu war góor la lu war jigéen la donc ñun jigéen ñi aussi wàll googu ñu ci am foog ñu ci bàyyi xel mais foog aussi ñu def ci suñu kéem kàttan maanaam leadership daal bu ñu ko waxee ay action la ay action nekk ci mbir di ci teg ay actes yoo xam ni nit ñi dañ lay mujjee ràññee ci mbir moomu jël la comme référence donc yaakaar naa ni loolu bokk na ci lu manqué surtout ci côté jigéen donc loolu war na doon luy justifier que ni ñun am na taxawaay bu ñu war a am ci suñ société ñu war see gën a góorgóorlu parce que jigéenu Sénégal fii waxuma àdduna bi mais Sénégal rek buñ ko jëlee Sénégal sax mën nañ sant yàlla sax Sénégal sax mën nañ sant yàlla mais ba tey ay modèles yu jigéen ñu réussir ci ay plans yu bari am na ñoo xam ñi ngi def liggéey bu bari ci jàngale alxuraan ci diina gi mais ay références sur le plan économique pour nga nommer ci ay jigéen yombul wala boo ci lim tamit lim ba du gudd donc rawatina ci yeneeni domaine donc suñu docteur Aminta ñu ngi koy ñaanal ba mu doon moom it bokk ci référence yi ñu mën a nommer sur le plan politique parce que mi ngi ci champ boobu di góorgóorlu donc keneen aussi war a xam ku nekk selon domaine bi nga maîtriser nga am ci taxawaay boo xam ni fu ñuy citer tey jii les références ñun jigéen ñi jullit ñi ñu bokk ci donc loolu nag li ñu koy may du tëju suñu kër mais ça veut dire que suñu liggéey suñu kër la d'abord mais ci société bi la après d'accord finalité action yooyu nag lan la mooy defar kaw suuf comme ni ma ko waxee donc ñun ñoo war a gérer kaw suuf te am ci ngërmalu yàlla mais fu muy jaar danañ fexe ba tey àdduna fu lu bon di xëcc lu bon mi ngi fi bari na fi di xëcc nit ñi ñun ñu mën a proposer dëgëral mbaax ba nga xam ne tey jii dina jël le dessus te àdduna bu ñuy xool tey jii mën nañ ne mbon moo dominé donc ñun suñu rôle la suñu responsabilité ñu fexe tey jii mbaax dominé ci kaw suuf donc loolu yëpp suñu leadership moo ko mën a joxe beneen bi mooy fexe justice donc ku gën a bëgg justice que l'islam tey jii bu ay yeneen jigéen jógee di xeex ci ay yenn question yi donc ñun femme musulmane waruñ ci des ginnaaw donc jeexitalu suñu action c'est aussi justice am ku nekk li mu yeeyoon mu mën ci jot ku nekk respect wala position bi mu war a am ay compétence am may ko daf ci war a yegg donc war nañoo xeex ñun ba yenn obstacle yi am ci jigéen mën a accéder à certains postes wala ci jigéen bon parfois postes yi da compétence sax dafiy nekk de mais sa muuraay gi rek mooy tax doo ci jot
donc loolu ay combat la yoo xam ni ñun du beneen jigéen moo ñu koy xeexal waaye ñun ñoo koy xeex et fan lañ koy xeexee suñu biir kër ñun suñu biir kër yi ñun sax duñ muuru donc fan lañ koy xeexee lu dul si société bi lu dul si am si ay poste de responsabilité nekk à des niveaux de décision yoo xam ni am na yoo xam ne ñun mën nañ koo dindi wala nga gis jigéen boo xam ne même du muuru mais bëgg a def yenn concours yi ñu ne la foog nga wattu ndel foog nga sol kilote ne si mbedd mi di daw pour lan mën na am ni kooku moom melu woon noonu sax même bu fekkee daawul du ibaadu mais daawul wat boppam daawul sol kilote mais on l'oblige parce que bëgg na def benn formation pour lan donc y a ces questions là yoo xam ne aussi pour man juste question de justice sociale te loolu mooy li mën a indi aussi stabilité parce que ñun neewuñ jigéen ñi jóg leen xeexi leen wala jénn leen seen kër yi pour que déséquilibre am ci société bi mais jénn ngi day am objectif donc jullit xar na fii buyuti ko na man foofu laa ko jàppee maanaam doxal farata boo paree toog sa kër maanaam bu ne ci mbedd mi wala tabarraj na tabarrujal jaahiliyyatil uulaa pour lan looy nekk ci mbedd mi taxawaalu loolu du mbiru jigéen maanaam jénnal nga doxi farata sa kër gérer ko ba mu normal sa njaboot gérer ko mais boo jénnul gérer li ci biti mbon nga dana ñëw fekk ci say doom sa biir kër wala say doom yi dinañ obligé jénn fekki mbon mi daal di koy ramasser indiwaale sa biir kër mënoo ci dara wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa mënoo toog ne man damay toog sama kër yar sama njaboot ñoom baax nañ dañuy julli danañ woor leneen di am ci biti sama yoon nekku ci jullit du am taxawaay bopp yaakaar naa ne loolu leer na suñu bopp ñun ñëpp donc maanaam jigéen leadership ba waru doon luy indi déstabiliser société bi maanaam ñun stabilité apaisement ñëpp dal ñëpp am la ñu yeeyoo loolu la suñu engagement di yóotu donc fi ñuy jeexale mooy loolu mooy tax le bien-être ñëpp am ko muy góor ñi muy jigéen ñi donc jàmm mooy li jig ñëpp yaakaar naa lépp lu jigéen bi yóotu aussi donc loolu la ci war a séentu ci kaw suuf ginnaaw nag fayu yàlla ëllëg yawmal xiyaam donc xëy na mën naa arrêté foofu jazakumullah xeyran lu ci jub ci borom bi la lu ci dëng maa ngi ciy jéggalu suñu matadi la macha allah